defal kàttan ba mbooleem yu yéene liggéeyal Serigne Touba ci mbooloo mi yëpp suñu borom defal ko kàttan ba matale ko matalin woo xam ne bu koy jot lay doon ñuy kilifa jotaay bi yëpp suñu bàyyi Serigne Bassirou Ndiaye mi bàyyi léegi buñ ko tuddee rek mu yóbbaale jàngkat yëpp di am mbégte lool ci daje ci jotaay bi nga xam ne dañ fiy liggéeyal Serigne Touba lépp di aw yiw waaye lépp di jaamu yàlla lépp di tawfiq boo xam ne suñu borom booleel nañu ko ci jotaay bi ñu ko Seydina Ali waxee rek ci ngëneel yi nga xam ne waxtaane Serigne Touba yàlla dogal na mu am ko Serigne Mbaye Jaxate nee na waxtaane Serigne Touba day yokk diine di fulu wërsëg di guddalu fan di fekk lor ak tar-tar ak kër ku weddi na mus moom Serigne Touba ko mus musee ci ko ngir suukar la waaju ko mus musee di faw kon musal bul faale yow ku la xas Serigne bi nee na damaa jaamu yàlla subhanahu wa taala ba àgg ca moom bi ma ñëw ma ne ko yaa rabbi li ma lay laaj mooy danga maa booleeg mbooloo moo xam ni déggal nañ ma déggal goo xam ni su ma nekkoon ci ginnaaw sawara di leen foo danañ ma fekk xanaa dañuy xalaat lakk ba jeex tàkk rek waaye danañ ma fekk foofee bu ma nekkoon ci ginnaaw géej di leen woo itam dañuy xalaat lakk ba jeex tàkk waaye danañ ma fa fekk ma bëggoon mbooloo moomu nag nga wax ma loo xam ne moom laa leen di sant ndax mu musal leen dana saa borom ni tekk ma dellu ko laajaat mu ne ma mbooloo moomu lu gën ci ñoom waxtaane seen baax gi amul waxtaane mbaaxu Serigne Touba gi kon nun ñi yàlla dogal nu am Serigne Touba xéewal la goo xam ni suñu borom moonu ko xéewale goo xam ni daf ñoo defal taxsiis xéewal la ñu jëmmi Serigne Touba loolu la naaru gànnaar ba waxoon Cheikh Sadou Abi wala Cheikh Sidiya Baba waxoon ni innama cheikhu ni'matun awlaha hasil xalaayiqi kullaha mawlaha nee na Serigne Touba xéewal la goo xam ne yàlla ko xéewale mboolem bi def yëpp ngir ñu jariñoo ko waaye lu Serigne Touba moo xam ni benn côté la wala benn côté déedéet yàlla ko wàcce ngir mboolem bi def yëpp loolu daf koo doon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas basiran wa naziran walakin aksara nnaasi la ya'lamun kon kooku mooy Serigne Touba di xéewal goo xam ni suñu borom moo na ko xéewalee nun mboolem bi def yëpp mboolem jullit ñëpp mboolem ku nekk ci réew mi yëpp rek xéewal la goo xam ni yàlla nu ko jagleel jëmmi Serigne Touba joojee mi koo xam ni itam nen ko baaxoo di waxee rek adduna mos la andi ku mel ni moom te du yàgg mukk moom andeetu ku mel ni moom loolu wàllu yàlla wu mag wu ñuy wax Cheikh Sadou Abihi daf cee wat ci yàlla ni maa ngi wat ci yàlla ni yow adduna li ñu baaxoo xam ci yow mooy saa boo indee nit ku baax bañ ni kii fi gën ngay nit ku ko gën waaye ci jëmmi Serigne Touba mii lan xamee ni waxoo dëgg faaw nga dem tuubal yàlla def kafaara munoo indee nit ku mel ni Serigne Touba xalasa zamanu la yatiyanna bi mislihi xarisat yaminu ko yaa zamanu fa kaffili bu dee war nga ni mën ngaa indiwaat ku mel ni Serigne Touba bu yeboo nga tuubal yàlla ndax ji jëm moom jenn bara Cheikh Mamadou Fadal ne woon na yow miy jóg ngir wër ku mel ni Serigne Touba maa ngi lay wax nga def ndànk ndax adduna du yàgg ba nga teg sa bët ci ku mel ni moom waaw yaara iman mis la sayki mahlan ndax fa lastatara a defal ndànk ndax doo dox mukk ba gis ku mel ni jëmm joojee di jëmmi Serigne Touba joojee waaw Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa wax ni la amruka ma talqa bi asrika misluhu walaw tufta kullal ard ma anta tushbihu nee na bu fekkee da ngaa jóg di wut ku mel ni Serigne Touba doxal ba jeexal suuf sépp waaye doo teg sa bët ci ku mel ni Serigne Touba lan moo tax mu ni fatan xattu lam yasmax zamanun bi mislihi fa saddiq fa xawli saabitun laysa yurkab li tax doo teg bët ci ku mel ni Serigne Touba mooy yàlla moo bindul ku mel ni Serigne Touba kon nag boo bëggee noppalu da ngay dëggal sama wax ji rek ni amul kenn ku mel ni Serigne Touba loolu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax moo tax naar bu ñuy wax Abdullah ibnul Hasan dafa wax ni dafa am loo xam ni dama koo bëgg a laaj waaye laajuma ko nitu simple ñi nga xam ne xamuñu dara ci yàlla laajuma leen ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñooy awliyaullah yi ñoom laay laaj bii ma bëgg a laaj te bu ma leen koy laaj nag damaa bëgg kenn ku nekk ci ñoom wax sa diggante ak yàlla bu kenn naa fekk bu kenn nëbb la nga xam na ku nekk wax rek sa xaqulahi taala lan nga leen di laaj mu ne dama leen di laaj ndax ci kaw suuf kuy rukkoo ak a sujjóot ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ndax mës ngeen koo gis laaj bi nag ñaari tontu rek la mën a am waaw mës nañ koo gis wala déet mësuñu koo gis
dana ko wax nag ni mës naa gis ku mel ni Serigne Touba moom kàcc ku ni àdduna moom mës ku mel ni Serigne Touba kenn mës koo gis sa wax jooju dëgg la dafa wax ni ala ya ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktumu ma ta'lamu fa tahtadu yéen gaa yàlla yi jug leen ngeen seerata bu kenn nëbb ne ku nekk wax sa diggante yàlla loolu yi doyee mu ni sa'altukum billahi man zaara aytumu ala al ardi misla seexi yarkax yasjudu dama leen di laaj seen diggante ak yàlla ndax mës ngeen a gis ku mel ne Serigne Touba isa qultum ma naxrifu dahra mislahu fa xawlakum al xaqun wa ila tafannadu ku ni mësuma koo gis dëggal nga wa ila tafannadu ko waxul loo rek kàcc nga kon jëmm jooju Serigne Touba yàlla dogal kon ni nga xam ni noonu la ko ñëpp di waxee muy kenn mu ñëpp koo waxal boppam maam Thierno Birahim sëriñ bi daf koo mas a wax ni Thierno mu ne ko Mbàkke mu ne ko buñ tuddee rasulullahi lu ngeen ciy teg mu ne ko dañ ciy teg sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko Thierno nun nag mu ne ko Mbàkke bëgg na nga dimbalu ñu ci ndax yàgg na laa tudd ñu bëgg luñ ci teg te duñ ko xam mu ne ko Thierno fu nu ma tuddee di leen wax amul morom fu nu ma tuddee ci day leen wax amul morom ku ci jàkk wooma baa nga am aajo wooma di nga xam ni aw ma morom kon ñàkk moromam googee moom Serigne Touba bëggoon nañu di ko wax ndax nee na faaratuhu bi xidami la saaniya laha min al xidami laysat faaniya liggéey bi ma liggéey Rasulullah kenn laa ci ku mel ni man boo doon dox ba àdduna jeexi doog doo ko gis kon jëmmi Serigne Touba joojee moom jagle la loo xam ni suñu borom moo na ko jagle te daana wax ni fala tuwaqis wala tuwaqis fadla rabbin xat ala bisi taqaddumin faqat fa tajhala li ma leen di maanaam def loo tànk mooy bu leen jël ngëneelu yàlla yi jàpp ni ñu jiitu woon rek ko mën a am kuy def loolu da ngaa réer ndax isrubama uri fatan mu aqara maa xaaba man abluhu washura suñu borom mën naa nëbb loo xam ne daf ko nëbboon gaa yàlla yi jiitu woon ku mujjee ñëw mu jox la ko te boobu boppam lay junj kon li fi Serigne Touba nekkul ci kenn loolu lay wax waxtu rek matxu nabi xaadali maalam yura shakli fi daareni shakli la yura nee na liggéey naa liggéey Rasulullah liggéey boo xam ne ci la ma defee àdduna may kenn àllaaxira ku mel ne man kenn du ko fa gis kenn laa fay doon te nee na loolu li ci gën a tuuti bañ mën koo misaal mooy bu ñu demee yowmal xiyaamati akbar suñu borom bu dajalee penc mi yëpp day woo yonent yi di leen kaay leen ngeen ram nee na li ma doonee kenn li ma leen ci misaal la ci gën a tuuti nee na bu yonent yëpp ram moo ba noppi ñu woo sahabatu rasul xulafaal arbaa la ñuy jëkk a woo ndax ñoo ci gën xulafaal arbaa la ñuy jëkk a woo Sidina Abubakar Siddiq ram la tolloog dara jàmm mu dem toog danañu woo Seydina Omar ibnul Xattaab mu ram mu la tolloog dara jàmm mu dem toog ñu dem woo Seydina Ousmane mu ram mu la tolloog dara jàmm mu dem toog danañu woo Seydina Ali noonu buñ fa jógee woo al asratul mubasaratul bil janna woo saxaaba yi nga xam ne am nañ darajay ram mu yëpp ñu ram Serigne Touba nee na bu saxaaba yi jeexee ñu woo borom jamono yi nee na borom jamono bu ñu woo nag bala ñu laa rammuloo suñu borom daf lay laaj ndax lam la yónni woon sa jamono xàq ja matal ko nee na bu fekkee xàq ja mat na suñu borom daf lay tagg ca biir mbooloo ma di la tagg ba teraanga jooju suñu borom di la tagg sax mooy gën ci yow dem àjjana nee na bu fekkee mataloo lool nag suñu borom daf lay xas ca mbooloo ma di la ca xas ba gàcce ga ngay am foofu sax dem sawara ca mucc ci gàcce googee moo lay gën waaye nee na la ma fa gënee ñëpp te kenn mënuñu ci man ci borom jamono yi mooy buñ ne ana Ahmadou Bamba su ma bëggee jóg Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina mooy jóg la gars yi daan def mënuñu ko mu koy def di feesal di ramm di tàbbal aljana ba doyal sëkk ñu ne ana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nee na maam Thierno Birahim jóg la gars yi mënul woon mu koy def bu ñu ana Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Anta Gaawal jóg bu ñu ana Cheikh Ahmadou Bamba ñu woo ñu ànd nag moom ñëpp ñuy jóg di def la nga xam ne gars yi mënuñu ko woon bañ ni waaw ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba nëgën yi jugul ay taaliben képp koy jóg di def li nga xam ne gars yi mënuñu ko woon dana boobaa dama naan tëll ba ko jóg Rasulullah ni ma Ahmadou ma ne ko labayka mu ne ma toogal ma yegg suuf mu ne ma Ahmadou ma ne ko labayka mu ne ma ci àdduna yaa fa doonoon sama géwal ku xam sama daraja yaa ko waxoon ma ne ko waaw mun ma fii nag maa fi sab géwal ku la xam tey maa la koy wax nee na Rasulullah dina jóg ca mbooloo ma foo mës a jaar ngir jëmmam mu wax ko fa foo mës a jaar ngir jëm bi Rasulullah dina ko wax ca mbooloo ma nee na di wax samay jaar-jaar di wax samay jaar-jaar ba ñëpp tiit waaru ci man nee na bu ma nee tëdd nag bëgg a jóg ku gaaw ci da nga ni subhanallah yàlla ngi ñëw te boobu man maa ngi kon ajaabani xayru baahin fii xattaaba kulli wara xaabima lii xaada aqtaaba ñi ko yàlla booleel ñëpp ay aqtaab lañ ndax la borom jamono yi tële foofu la ay taalibam di def foofu moo tax sëñ Mbaye jaxate nee na ko murit yi nga àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon te bu yowmal xiyaamee ñu xam ne wax ji
ju wér la woon kon loolu moo tax la borom jamono yi tële la taalibe Serigne Touba yi def foofee kon nag sant yàlla war na bu baax ba nu amee jëmmi Serigne Touba jooje mës naa wax benn mag ni ko war ngeen a sant yàlla lool ba leen yàlla booleeg man mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ko loolu war na koo ëpp mu ne ko kon lu ñuy wax mu ne ko nee na alhamdulilahi lazi arajana mina zulumaati ila nuur kon nag Serigne Touba jóge nga ci lëndëm tàbbi nga ci ak leer waxoon na ma ngi ni leen sant yàlla war na leen ndax yeesu leen ëpp leen ca jàpp leen sant yàlla war na leen ndax yeesu leen ëpp leen ca jàpp leen bu ngeen yeesoon da ngeen di ñëw ba dem may doog a ñëw yal nañ ci yàlla musal bu ngeen ëppoon damay ñëw ba dem ngeen doog a ñëw bu leen ca jàppoon nag damay jëm jamonoon te ngeen ba noppi ngeen gàttal kon ànd ak Sëñ Tuubaa tawféex la li ko Cheikh Mountakha di waxe ànd ak sëriñ bi tawféex la ndax képp ku ànd ak moom suñu borom subhanahu wa taala moo dogal ni Serigne Touba mooy lakk waay ba ku ànd ak ci moom mucc nga àdduna mucc nga àllaaxira loolu moom buñ koy taawil buñ koy firee neneen Serigne Touba lii la wax ci arab wax ko ci wolof ñëpp teg ci seen bët mooy Serigne Touba mooy lakk waay bi mooy mucc waay bi te nee na kat loola bi ma koy wax waxuma ko sama teg bakkan waaye yàlla moo ni ma waxal gaa yi di leen yaay wéeru waay bi yaay lakk waay bi yaay mucc waay bi amarani rabbi bi an usharri la wax yàlla moo ma wax ni ma naa leeral lan ngay leeral bi ànd nii naka man Serigne Touba malazun waximan wa mafsaw wéeru waay la lakk waay la mucc waay la kon nag fa man araadal xayra fii kiltay daaray ni nag fal yadus bi ku bëgg yiw àdduna ak àllaaxira bul ko wuti feneen man la ko yàlla jox ñool wéeru ci man kon mucc waay àdduna ak àllaaxira mooy Serigne Touba moo tax waxoon na mel na mag ni ko kaay ma làq la ku la dóor ma wóor kaay ma làq la ba la kenn dóor ma ba noppi itam wóor da ngeen di làq ci man mi nga xam ne ku làq ci man doo gis kuy dóor doo ko dégg kaay ma làq la bala laa kenn dóor ma mën nañ laa dóor ba noppi dóor ko bala laa kenn dóor ma mën nañ laa duma ko ndax mën nañ laa doole ko doole waaye nee na bu ngeen làqoo ci man du ngeen gis kuy dóor du ngeen ko dégg kon tawfeex dëgg mooy ànd ak Serigne Touba tawfeex dëgg mooy ànd ak jëmmi Serigne Touba ndax nee na ngëneeli àdduna ak àllaaxira yàlla teg na ko ci loxo nafaani wa biya yanfaul wara waliya xaala bi nabi suwara yàlla man la jariñ loo xam ne ku muy jariñeeti ci man Serigne Touba la lay jariñee moo tax jariñ lépp sëñ Baye Jaxate nee na tuxoo na fa mu nekkoon ñëw na ci loxol Serigne Touba nee na ko la dee fuut nekkatul màkkaa ki faas ki xaay la dee fuut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fuut nekkatul màkkaa ki faas ki xaay fu as njariñ ba sa nekk ak barke jug na fa tey ay xota des fépp yow bi Bamba yaa di nga jaay kon njariñ mës naa am fu ne waaye as njariñ la woon fu as njariñ ba sa nekk ak barke jug na fa tey ay xota des fépp yow bi Bamba yaa di nga jaay kon nag lu mën di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëgg nun sarax nu làmpunu yaa gën ay nijaay gën i bàyyi sëñ Baye Jaxate ne ko yow Serigne Touba yaa ëpp wér di ëpp tasab gën fopp ajak koor ak dem jàkk yaay sunu waay kon lakk waay boobu mu doon nag mucc waay bi moo tax ci jamonoom fu waay mës a jaaxle ci Serigne Touba ngay ñëw ci jamonoom gànnaar noo amoon jafe-jafe joo xam ni tubaab bi dañ leen daan not di nangu seeni alal di rey ci ñoom ba nu jaaxle ñoom ñëpp ñu dem ci nitu yàlla yi nekk gànnaar yëpp xamuñu ku leen ci mën a dimbali ñu ne lii solution mooy def délégation dem ci si Ahmadou Bamba mi fi wuutu Rasulullah bi ñu dem ñoom naar yi ba àgg ci benn dëkk ñu taxaw def fa escale fanaan fa bi ñu tëddee guddi benn naar daal di gént ni bi mu géntee Sëñ Tuubaa dafa leen arafi wakkaana xam-xam na leen naa nasrul mu'miniin dafa leen ci ab xasida ba mu yeewoo di sunu aajo dana faju ndax gént naa Sëñ Tuubaa defal nu arafi wakkaana xam-xam na leen naa nasrul mu'miniin ci ab xasida kon sunu aajo dana faju bi ñu ak seen njaareem nettali Sëñ Tuubaa gént gi fa saasa la dugg ci biir néeg bi génn bi nu wakkaana xam-xam na leen naa nasrul mu'miniin wu tooy xepp woo xam ne diggante bi kenn mënu ko faa bind mu jox leen ko ñu dem jàng ko seeni aajo faju ci jamonoom Makkatal Mukarrama itam bi nu amee jafe-jafe délégation la ñu yabal yónnee ci Serigne Touba bind ma ay Modou Sy bi jox na ma ko teg naa si xasida leen Serigne Touba bindoo nga xam ne juróom-ñaari nit lañ yabal ku ñu wax Amadou Kourdi moo jiitu woon mbooloo bi ñu ñëwee ne ko Makkatal Mukarrama fa Rasulullah yi tëdd jafe-jafe fa am ku ko mën a lijjanti foofa nag amul waaye nag xam nañ ni yaa fi wut Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxuma nga ñaanal no waaye boo nu xoolee sa ñaari bëti rek yàlla jéggal nu suñu aajo fan moo tax sëñ Moussa Ka di wax ni
xanaa at ma waa ayib yu moomee demoo Touba juróom-ñaari àndoon ñëw ni Cheikh Bamba noo ngi nii fegal ay wambaa du ñu dellu ngir tay ba mooy Touba mu taalifal leen ilallahi bil muxtaari man jaa bil huda ni leen yóbbu leen ko insha allahu ay dootul am Touba keroog lañ maroo bur yàlla fa xol ya tàppe leen kon Serigne bi defar Makka ak Tayba ak Touba kon moo fi nekkoon di ko xam ne ngëneel yàlla yëpp dafa daje woon ci moom mu ci dimbali mboolem jàmm ñëpp nga xam ne Cheikh Ibrahima Almasari nee na boo musaana ñëw kër Serigne Touba da ngay defe ni Makka nga nekk ci bisu aj ndax nit ñi dañ fa daan wut seen njariñ ngir njariñ li nekkoon ci moom dara naas afwaajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajji in akbari amal ne da ngay fekk ñëpp boof ci buntu kër Serigne Touba ngir njariñ li mu doonoon moom Cheikh Ibrahima Almasari moo ko kon Serigne Touba ngoog di kenn koo xam ni yàlla nu ko jagleel loolu moom la ñu war a njëkk a xam ni yàlla moo nu jagleel jëmmi Serigne Touba Cheikh Ibrahima Almasari bi may wax ci lay daanalee ab xaadar la woon nekkoon ci muxaddam daan ci dimbali ay jàmm ci loolu la ko suñu borom nattoo mu amoon ci bor ci jamonoom borom juróomi téeméer da ci rawaaw na di fekk ci xista boobu te daf daan dimbale doonoon tab boo xam ne daan leb sax di dimbali ci la ko bor boobu fekkoon bor bi nag sonal ko ba génn ko réewam fu mu xam ci ku baax dem fa ngir ko fayal bor boobu yàlla dogal mu wër fu ne mënut a am lu fayal bor boobu mu daal di bind lettre bii nag bor bi gannaaw juróomi téeméer la rasulullah lu ko waaye 10 mu fajal la ko dama koy sédd benn téeméer bi yeneen ñeent yi ma séddoo ko xulafaa arbaa daal di fa alayya adyun qismatun qasamtuha bayna al-kirami la'alla an yaqduha lettre ba mu am àggee rek daal di benn téeméer bi sédd naa ko rasulullah yeneen téeméeri xulafaa arbaa daal di gas lettre bi suur boobu Sëñ Tuubaa ngi ci géej du xista bu nëbb nag ku dem Iraaw na di fekk ko ca waaye ba mu demee moom Cheikh Ibrahima Almasari moom ba Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ñëw Sànnoosi mu dégg ñu ne góor gu baax a ngi fii boo xam ne dafa tukki woon bay doog a ñëw mu ne kon naa àgg siyaare ko looloo ko fa andi woon waaye Cheikh Mamadou Lam Diop daga nee na booba ñun ñi nga xam ne ñun la Serigne bi yaroon sax gis Serigne bi jafe na ndax mbooloo mu bari waaye Cheikh Ibrahima Almasari bi muy nuyoo rek la Sëñ Tuubaa wax ni gan googu di nuyoo nañ ko may maksi ndax dama ko yittewoo jërëjëf bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ba nuyoo moom Serigne bi daal di koy joxoon ñaari mbuus na ko alma ñaari mbuus yee mu ñëw mu ne ko génneel bu nekk nga xoolal ma la ca ne mu génne mbuus bu nekk mu def ñetti téeméer Serigne bi ne ko alma téeméer juróomi téeméer nag fajee ko sa soxla mu daal di yuuxu borom Tuubaa génne lettre ba mu bindoon ni ko xanaa du yaa bindoon lii mu ne ko lii sama mbind mu ne ko juróom yooyu maanaam aajo bi leen waaye diis man lañ koy diis jot naa ci bu yàgg nag waaye damaa fekkoon ci liggéey moo tax dimbali woon la ci woon c'est vrai bi Almasari moomu ma waxoon ni ab xaadir la woon nee na ngërëm maanaam li mu doon sàkk ci addunaam lépp mooy ngërëmal Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na keroog bi ma sukkee jébbalu ci Sëñ Tuubaa mu nangul ma jébbal bi laa siggi teen xool gis sama borom ràng na ma loo xam ne Abdou Khadir Jilaani ñee na ma ci bis boobee moo ko bind de wasaara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni Baghdada wa fi Misra aw Fas